yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa Tawfekh fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. fëti mbokk yi déglu seen rajo Lat FM 96.0 ak Lamzo Abima da ngay sañse di gën a nice bi ngeen ko déggee seen xel daj émission bu mag bi suqali sa gox ñëwaat tey di wax ñëpp déwénati kullu aamin wa antum bi xayr ñëwaat nañ ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni bii yéen a ngi koy am talaata bu jot bu 17h45 jotee jàpp 19h15 incha allah bi kon ni ñuy njëkk a def rek mooy jox Serigne Thierno Amidou Diop kàddu gi Serigne Thierno asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Seydina Malick. ñu ngi ziar bu baax a baax. delloo ziar bu baax di baalu ñëpp ak. di baal ñëpp ak ci rajo Lat FM 95.0. ci julli bi ñu baañi di wax ni kullu amin wa antum bi xayrin yàlla may ñu fekkee at yu bëree bëri. amiin yaa rabbi bu ñu mun a séddale fi ay camion xar. amiin yaa rabbi ak ay soble ak pompiteur bu gën a bëri yokk ci dëkk bi. yëfi ndaw ko ndaay ah. waaw boobu dina am solo de mais sunu émission bi moom tey daa mel tabaski gi moom ñu demoon ci Lamzo Abima ñoom ñoo jël sañse yi. waaw ñoom yóbbante sañse nañ. waaw ñoom Rama ak Mami. Rami ak Mami yëpp. foog naa ak paa yi ak maire yi. waaw ñëpp daal yóbbante nañ ma sañse nañ. lu ñu soxla woon di ko jëli Dakar. wala di ko wuutee ji Kaolack yàlla yombalal na. bu Lamzo Abima góorgóorlu ci. boo wàccoo ci ak client yi xam naa. ci kanam tuuti dinañ ko dugal moom it mu joxe déwén lam. incha allah comme moo ñu dooleel ci émission bi. beneen bi tam may ko bëgg parfum classe itam. mun nga jaar ci moom. macha allah ak montor yu rafet. yoo xamante ne nii xam naa béykatu dër yi moom duñ takk montor. waaye nag moom am na montor yoo xam ne ñeme nañu ndox. macha allah mun nga ko roosewaale. téléphone yi itam mu ngi fa téléphone yu baax a baax lay jaay. gis naa fa techno yu mag a mag kooku moom boo ko tegee sa néegu ñax bi ku la woo. du la telee roose. macha allah tamit ñu nga fa am na yeneen xeet yoo xamante ne nii yu mucc ayib la daal yu xew ci jamono yëpp mu ngi koy jaay pour client yi mun a noppalu bañ a paas fii ba ci Kaolack di wute ay marchandise ñu mun a yem fii ci marché central Latmingué. barki dem Ibrahima dafa jënd téléphone digital ba mu ko waxee prix bi dama ne ko est-ce que Lamine juumul quoi. non juumul noonu la defalee xiiwal ci mbir mi. nit moom su nekkee da nga jóg. ci sa béréb. nga jaar Lamine fu mu jaar. suñ ko doon nettali man. da ngay reetaan. te wax dëgg yàlla jàngat mooy tey boo demee Kaolack jënd fa téléphone bi
est-ce que xam nga ne jaar-jaaram moom ci fornen la njëkkee. Lamine. waaw loolu yëgoo ko. déedéet yëguma ko kay. ci fornen la njëkkee nekk taxaw nooraani jaay dooleem foraatu am dara. ñëw samp fii ci dëkk bi mu ne li ma yor nii ci lay tàmbalee toog ci dëkk bi tekkee fi. kooku faaw ma dalal ko fële. kooku il faut nga dalal ko foofu. faaw ma dalal ko fële ndax am na jaar-jaar bu riis am na jaar-jaar bu am solo. dinaa ko faaw ma dalal ko fële bu ko defee ñu waxtaanee ko. incha allah rabbi bu boobaa dina am solo tey sunu émission kan mooy sunu gan. waaw tey nag suñu émission dafa méngóog ci li ñuy wër. macha allah ñun daal Suxali Gox ñu ngi koy ñaan yàlla yàggal émission bi mu bari ay sponsor ndax ku ci mel ni mairie bu Latmingué mu ngi waaj a signé ak ñun. convention boo xam ne daf ñuy gunge ci émission bi. Suxali sa gox Suxali sa gox. ci mairie bu Latmingué ci boppam. kon nag ahlan wa sahlan maire bu Latmingué jël na décision ne dafay gunge émission bi. boole ci pour suqali. ñëpp liñ ciy waxtaanee ci wàllu njëriñu askan bi. mu mun a yegg ci askan bi. te du ànd ak benn coono. tey nag suñu gan bu riis lañ amati laay wax ndax ñi fi jaar yëpp dañu riis waaye kii dafa nekk kenn koo xam ne référence la te moo tax ñu invité ko mu tudd monsieur Samba Sène ñëpp xamee ko ci Samba Sène jaaykatu salade ak ñambi yàlla baaxal ko mu nekk fii ci dëkk bi di ñaqee doolam di def débat de am yàlla xiir ko ci mbéyum ndër mu nekk ci def ci société am bu ndaw depuis bu muy def benn plan boo tey askanu lémm mu léemal leen ci dooleem léemal leen ci xalaatam ku ñëw mu daggal la ci tool gasal leen teen lu toll ak ay vingtaine di yoo xamante ne ay femmes lañ mu leen di daggal seen biir jardin ñu fay roose di jaay di njëriñu di def seen dépasse macha allah te kooku lañ dalal mu tudd Samba Sène tey émission bi noonu lay demee buñ demee ba ci kanam auditeurs dañ def 33 910 15 80 macha allah ku nekk ci technique bi soxna Astou Coulibaly la guinéenne waaw man nee naa ko léegi du la malienne pakale nee na malienne la déedéet malienne la léegi guinéenne la ndax man série bëccëg la te comme série bëccëg la moom mbaa guinéenne laa koy wax kon baax aja kon Alaaji Samba Sène asalaamaaleykum aleykum salaam sëñ Malick ak ñu ngi jaar bu baax di jaar bu baax a baax di leen di nuyu sama sëriñ soxna Astou di nuyu borom dëkk beeg imaam yeeg ñëpp daal bu ma dee commune bu Latmingué daal bàyyiwuma kenn di très bien di nuyu borom rajo bi ci kaw bu ci suuf de moom mu waral yëf yi directeur yeeg animateur yeeg ñoom ñëpp daal maa leen di jaar di leen di baaloo ak ci bés bi ñu génnee di jaar ñëpp daal ci lu gàttal daal di leen di gërëm di sant ñi agum parce que boo gisee lii am yàlla ak ñoom la yàlla ak ñi Lamine mu ngeen fi tuddoon léegi kontaan nañ parce que sa doom parce que sama doom la sa doom buy def yéen ci dëkk ñëpp di rafetlu lu muy def mu dugal ci yërmande di ci jàppale nit ñi oyofal nit ñi Lamine xaalis boolewu koo kenn wallaay xaalis boolewu koo kenn loo dem ne Lamine jox mu jox la bu boobaa comme sa doom nag bu mel noonu ci dëkk dëgg-dëgg sant yàlla bu baax ñu ngi kontaan lii muy yëngatu ci dëkk bi yàlla na ko yàlla jàppale moo ay moromam yu bëree bëri liggéey bi gën a lox ñëpp gis ci seen bopp parce que nit ñaa ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax ñooy kontaan ci yéen ñëpp sama sëriñ Aba yéen ñëpp ñoo ziar naa leen bu bëree bëri jërë ngeen jëf macha allah jërëjëf noonu am na solo bañ bëggoon a xam kan mooy Samba Sène ci ay jaar-jaaram ba tey fu waaw Samba Sène nag benn góor yàlla bu ndaw buy yëngatu fii ci commune bi parce que sama génn bëriwul lu may daan doole fii laa koy gën di daan doole dëgg nag am na ci ma jaaroon mbéy la ma sama papa jàngaloon waaw ma dem di béy ba nekk ci ba ma doon mag nekkaatoon naa nag ci yeneen di yëngatu waaye bu ma demee ba xoolee nag lii nii mbéyam dër bi ma nekk nii tey lu am solo la ci dëgg xëy na jàng naa ci parce que 2006 laa dem Vagri koo gis xam nga ne ci wàllu mbéyu dër yar jur yar ganaar ci la ñuy yëngatu ci loolu laa def formation bu mu génne xëy na fii Latmingué 10 personnes ñoo fi jóge woon demoon jàngi ko mais bu ñu jàngee ba ñooy suñu diplôme ak yooyu ñu ñibbisi bu ñu ñëwee nag dëgg-dëgg dafa am la ñu diggoon te loolu dafa xaw a des Samba da ñuy jégal tuuti ñu jël Ibrahima Diouf waaw d'accord moom mu bëggoon def portale bi merci mooy Samba Sène waaw macha allah kon noonu wax nga dëgg man maa fàtte programme bi salaamaaleykum ñu ngi ziar baax Cheikh Ibrahima waaw ñu ngi ziar baax waay
nga delloo ziar bu baax noo def ak coono alhamdulilah barikala tey boo ñu doon présenté sunu gan ana loo ñu ci mën a leer la di Samba Sène waaw ñu ngi nuyu ñëpp di jéggalu di baalu ak bés bi ñu jógee nii mooy tabaski bi di baal ñëpp ak yàlla may ñu teew ay déwén amiin yaa yàlla yëpp xeer bi yëpp warsak bi amiin yàlla may leen wér ak tawfeex amiin yaa rabbi barke yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam waaw Samba Sène moom dinaa mun a wax ci moom tuuti lu bëriwul parce que ci li muy yëngu noonu ba mu koy seega door yaakaar naa ne sama kanam la woon ndeysaan bu baax a baax ñu nekk ci di jóg di daanu yaakaar naa ne 2 ans lañ ci def yàlla andi waxtaan bu bëree bëri affaire bi yëpp ba léegi jigéen ñi koñ ba yëpp fa la ñuy béy ci moom ndeysaan ñëpp dañ naa dagal gratuit fu ñëw nga def ndeysaan muy def ci dooleem di jënd essence am di sotti di door ci kii bi di andi ba yàlla def mu defal ñu forage am kon kooku jàppale ko lu war la boo ko jàppale doo ko rëcc parce que mu ngi jàppale suñu jigéen ñi ak suñu yaay kon nag kooku lu waaye mën a def ci moom it doo ko rëcc yaakaar naa ndeysaan incha allah waaw nit ku am taxawaay ñu noonu nit ku am doom nit ku mën a liggéey waaw masha allah non am na solo kon ana loo koy ñaax rek ci loolu bala nga tàggoo waaw li ma koy ñaax rek mooy dama koy ñaax sama bopp parce que man ci loolu lay yëngu rek ci affaire mbéy comme ni ñaax ko ñaax la sama bopp lay doon parce que ma boo ko laajee moom dañ la wax mbir mi maa moom ñoo ko bokk ñun ñëpp kooku amul ñaax parce que moom borom jom la te li nekk noonu moom amu ci benn tànk gannaaw waaw loolu moom amu ci tànk gannaaw te dañ ko jàppale ba nam waree dañ mën ñëpp dañ ko def incha allah waaw dañ mën ñëpp dañ ko def parce que suñu bopp la ñuy jàppale ak ñëpp parce que suñu yaay suñu jabar rek yëpp ñoo fa nekk masha allah waaw na yokk góorgóorlu bu baax rek incha allah waaw kilifa yi ci dëkk bi ñëpp dañ ko jàppale waaw loolu rek dafa am solo masha allah jërëjëf Cheikh Ibrahima waaw kay jërëjëf merci jërëjëf masha allah noonu am na solo kooku mooy Ibrahima Diouf Ibrahima moo doon wax ci sunu gan après mën nga continuer fi nga waaw bu ma kiyee bu mu jógee loolu laa jàngi woon bu ma ko jàngee mag 10 personnes ñoo ko fi defi woon ci dëkk bi fii waaw ci dëkk bi fii ba ñu jógee di ñibbi si formation nag dañu ne woon bu ngeen ñibbee seen comité rural jamono yooyu comité rural moo am dañ leen dagal 9 hectares defarale leen ko pour ngeen di ci liggéey waaye loolu nag antuwuloon loolu mujjul antu waaye nag bu ñu demee dem ba ma seetaat sama bopp ma xam ne lii mun naa ko xam naa ko damay démarrer sama bopp commencé sama activité bopp xëy na première année dama def surface bu ndaw deuxième année ma commencé di ko yokk chaque année ma yokk ko ba ren yokk naa ko waaw boo ren gii nii yokkaat chaque année dama koy yokk waaw ba dëgg-dëgg alhamdulilah maa ngi ciy gis sama bopp bu baax waaw dëgg-dëgg instant yi moom maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax non am na solo mooy wax mbayam dër tey boo doon leeralal kii déglu te xamul mbayam dër mooy lan ana loo koy leeralal ci loolu exactement nga laaj nga ma lu ma sa war a tontu man dama béy naa dugub béy naa gerte béy naa lépp waaye lu ci mbayam dër ci moom rek la nekk maanaam lu nekk ci mbayam dër waaw comme bu ci nekk ci moom rek la nekk man béy naa 6 mètres sur 2 mètres ma jaayee ko 25 000 2 mètres sur 6 mètres nga jaayee ko 25 000 benn palante loolu ci ban kii nga ko mun a am wax ju may wax ju amul seede baaxul ka ma ko jaay ci kat kër bi tam du dëgg Kumba Njaay rawatina boo ci amee lu bari moom loolu mu ne te ñaar jiw 500 nga jënd ko 500 salade tey boo ko jëndoon ci gàttal téeméer salade boo ko jëndee mu yées mun nga ci am juróomi junne ba xam nga loolu amul pertement muy leneen mbéyam dër tey amul morom bu ma la nëbbul tey amul morom parce que man mii di wax ak yow tey saay bu ma déparé kii boobu sama jardin boobu moo yor sama dépasse bu ma fa xëyee bu ma fa xëyul mun naa dépasse
waaw waaw métti na ndax boo xoolee itam yaa ngi taxawal mini forage kon tamit dina laaj tamit njàppale. waaw dëgg-dëgg. xam nga tey. ndax forage. waaw wax dëgg yàlla su ko courant doxalut rek essence gaz wala koy doxal. mini forage boobu mu la ne xam nga lu ma la wax sànq dama kaa bëgg. parce que mini forage. bu fiyeekuwul weer. defoo lii nga volontaire gas ko. koo gis xam nga lu mini forage luñ ciy fay. xam nga boo xam nga ne gëm naa ko. gëm naa ne lii lu ma mun a suqali la lu mun a suqali sama gox la lu mun a suqali fu ma dëkk la loolu moo tax ma volontaire gas mini forage xëy na am na bassin bu mag bu fa nekk am na ndox waaye peut-être que mbiru taw yi léegi wóorul ma def mini forage teg sama wet mini forage bi lu seer laa ko gasee woon dëgg la waaye nag sant yàlla comme maa ngi ciy jàppale dëgg nag ay 500 nangam mille parce que mètre bi yaa ngi koy gasee 60 000 wóor na ñii yëpp. parce que kii déglu sax dafay jaar mu xam. waaw kay li nga daj. bu la wàññilul moom. da ngay def ne moom tuuti di mètre 50 000. ok mini forage. ay ba pare door a jënd nag matériel. nga doog a jënd ay sa goutte à goutte. jënd sa bagage yooyu ay sa tiwo bi yooyu. nga installé pour liggéey. waaw kon du liggéey bu yomb. déedéet du liggéey bu yomb moom. du liggéey bu yomb. macha allah alaaji Thierno. waaw kon Malick. daanaka émission bi fi yemoon sax mu neex. campagne na ndax leeral na lu bari te leeral na lu am solo. waaye sax boobu tey dañuy xuus ci mbir mi. ndax li ñu fi tax a toog mooy askan wi njëriñoo. lan mooy njëriñu mbirum ndey. ci nit ki lan la mun a soppi ci moom. mbéyam dër. dafa am solo. gis nga fii mu nekk nii ñu ko béylu sax. fii mu nekk boo fa demee nii ngoon gu ne. am na ñoo xam ne dañuy doxantu si foofu. di nooyi piix mi rek. piix mi. rek di fa doxantu si chaque ngoon am ñu fa doxantu si. fii mu nekk nii bu may ñëw léegi am na ñoo xam ne dafa ne ñii bu ñu ñëwee. duñ ma fekk xëy maa nga fee. mbéyam der Aminu. dafa am solo. solo bi nag. yàgg naa di ko dëkk. technicien parce que man toog na ak technicien yi ñuy wax. ku mel ni docteur. day toog ci ay réunion yi. di naan hectare mu nga ko def pour am 5 millions. wala 6 millions. te xam nga bon lu ma la doon wax fii léegi. 7 000 sur 5. bu defee 25 000. bu boobaa bon xam nga gëm nga ne hectare bi mun naa génne loolu. dégg naa dem def na conférence. waaw kay bu boobaa xam nga lu mu doon wax. lu taxaw la lu kogere lu wër la. lu wër la. imagine tey benn plan bisaab. bisaab moo gën a soof. ci di ñuy béy nii tey. plan bisaab bu kii nii mun nga koo jaay 5000. te liggéey bi kiiwul. fere bi méttiwul. lu ko gën daal man laa wax de lu ko gën ci mbéy amul. gisagoo ko gisaguma ko. moo tax léegi mbéyam dër. waxatuñ la Samba xaaral déedéet waaw waaw sëñ bi ma dolli la ci ñaar. gis nga tey boo demee Ndile. daaw ci nawet jigéen ñi ñoo fa doon béy tamaate. waaye ren nawet bi passé nii. góor ñi ñoo ko nangu ci jigéen yi. ay xaalis bu weex tar lañ ci am luñ ci am amuñ ko ci nawet. kon loolu mooy wane tamaate rek. tamaate rek parce que imagine benn paanu tamaate 25000. nga béy ci 20 mètres carrés. mun nga am 5 paan. par 3 jours loolu xaalisam ñaata la. ci balaa nawet bi. waaw boo ko jiwee ni looy jàmbat. bu la neexee nga dem saaduwaale. man mii di wax ak yow. bu jardin bi ñëwoon at yii dama ko doon def. bu nawet bi ñëwoon dafay bàyyi jardin bi. ma dem ci tool yi. waaye jardin bi moo may yor. ba may ñëwaat ci jardin. macha allah ren nag tool yi moom tuuti doy na ma fa. man maa ko non tool yi moom dégg naa ci wewu bee da ngaa démissionné sax. waaw man moom fii mu nekk nii moom. sa expert waaw bi dafa doxul. gars yi ñu ngi may ba waaye moom dëgg. ci jardin bi daal laa ko jàppati. parce que dëgg gis naa ci sama bopp bu baax. benn taatu ñambi rek day génnee sama dépasse. benn taatu ñambi. bu ma ko dindee day def sama dépasse. benn taatu ñambi. bu ma ko dindee day yore sama dépasse. te loolu de yàlla def na. kon Samba nga jéggal ñu tuuti. ndax waxtaan bi dafa commencé neex. dañu bugg a dugalaale suñu sponsor Lamine Ngom. ñu baalu wante ak client yi comme jërëjëf soo gisee ñu fiy toog di wax. moo jàpp ci mbagg yi ba mu gën a neex. jërëjëf jërëjëf Serigne Mame présenté la. macha allah ni nga ko waxee am na solo salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Malick. Alhaji Lamine Ngom. waaw sëñ Malick Sall. Alliance Lamzo Abima. waaw.
leen su abim maa la waaw maa ngi masawu ñu ñëwul abiyewu ci yow ci julli gi sañse wuñu de ñu ñëwul ci yow daal sañse wuñu moom mbaari waaw loolu de am na wallaay ndeysaan ñu bàyyi la nga ne yow ñuy déglu Lat FM ay sëñ Malick maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax ñu ngi la ziar bu baax a baax nuyu auditeurs yi di nuyu ñëpp macha allah di leen di ziar bu baax a baax yéen ñi nekk foofu ndeysaan macha allah waaw maa ngi lay ziar yow moom sëñ Malick ndeysaan di ziar Amadou Diop sama waa ji wallaay ndeysaan sama waa ji bu baax la mu ngi noonu borom baax la vraiment kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax kontaan si émission bi ñu ngi dalal ci plateau bi Samba Sène waaw Samba Sène waaw justement foofu aussi waaw Samba Sène sama grand bu baax mu ngi noonu wallaay ndeysaan liggéeykat jàmbaar dëgg sax oui vraiment moom émission bi am na solo trop wallaay alhamdulilah bu ma déggee ne moom la ñuy invité tey moom man dama ci am kontaan te quoi wallaay ndeysaan te dama bëgg a lancer benn appel quoi comme ça bu dul kii comme kii directeur Macoumba Diouf vraiment bu ko mënee jàppale na ko jàppale bu baax parce que liggéey kat la jàmbaar dëgg la tamit ndeysaan nawet ak noor yëpp vraiment mu ngi ci liggéey macha allah ku jar a jàppale mu ngi noonu parce que vraiment bëgg na ko xam nga te nee nañ comme ça nii nit boo koy jàppale moom daa koy jàppale si lu mu nekk quoi dëgg la waaw kay doon la demee nag moo tax vraiment maa ngi wax monsieur le maire exemple su ko mënee gën a teg loxo mu teg ko loxo quoi macha allah incha allah vraiment grand bu baax mu ngi noonu macha allah yow tam naka place ba gis nañ ne jógee nañ ci tabaski di waajal 31 baa ngi ñëw am na yan bagage ngay waajal ak place bi nu mu demee foofu waaw vraiment si émission bi mun naa ne yéen a gën a pousse affaire bi quoi ndeysaan waaw njarte da doon am mais vraiment yéen a ko gën a may doole ba njarte gën a am alhamdulilah parce que mun naa ne place bi vraiment lépp biddi la ndeysaan macha allah waaw yàlla ak yéen ndeysaan alhamdulilah vraiment moo tax moom vraiment kontaan naa ci yéen bu baax a baax di kontaan ci clientèle yi tamit ñoom moom mun naa ne aw ma seen fay quoi ndeysaan parce que boobu ba léegi bu ñu jàppee ba léegi bàyyi wuñ ñoom may di ma may doole tey fu ma yegg rek ñoom ñoo fa yegg ñoo tax ma yegg foofu quoi moo tax aw ma seen fay maa ngi leen di ñaanal bu baax maa leen di baal am incha allah événement nag dafa métti des fois xam nga rek coono bi jàpp la nga mun na client mun na ñëw te mu am na waxee quoi dëgg la waaw mais nañ comprendre rek ñu xam ne coono bi la xam nga waaw yow may waral loolu noonu yow ko dal nga yaay seede ñu def ci yow lu rafet la macha allah maa ngi di baalu àq bu baax a baax alhamdulilah noonu kon daal gars yi daal nañ xaar xam ne daal Lamzo mu ngi ñëwaat ak yeneen i affaire waaw vraiment maa ngi waajal yeneen quoi état yi moom maa ngi waajal quoi bu bees macha allah yaa ngi waay place bu bees incha allah rek waaw kay baax na waaw jërëjëf alhamdulilah waaw xaaral ma jox la Amidou waaw Lemzo gannaaw boo gërëmee client yow pare ku jënd am xar moom sama xar bi man gisaguma ko te man jëndoon naa vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant ndax wax dëgg boo taamoo suqali sa gox nga ne moom yow da nga koy sponsoriser pour ñëpp mun ciy jotee dañ lay gërëm di la sant ak xale yi nga nekkal yëpp Samba Sène tamit mu ngi lay nuyu de passage di la gërëm di la sant di la encourager nga yokk sa góorgóorlu rek yàlla jeexul incha allah rabbi rajo bi moom yow la fi nekkal yow ak képp koo xam ne jàpp nga ne émission suqali sa gox mun nga fi jaaree sa marchandise mun a jar ñu ngi lay ubbil buntu yi incha allah lu toll nii nag am nga concurrence ndax mairie bu Latmingué dafa pare pour sponsoriser émission bi te xam naa ne doole ak doole moom mooy mun a ànd dërëm ak dërëm ñooy mun a ànd incha allah rabbi ñu ngi lay gërëm di la sant daal fa mu nekk dafa am problème mu réseau macha allah kon ñoo sant ko gërëm ko kooku moom mooy Lamine Ngom di wax képp koo xamante ne bii itam gis nga fi lenn luy daw ci rajo bi nga bëgg ko sponsoriser mbaa sax nga am xew-xew bëgg ñu siiwalal la ko itam man nga def 33 912 46 32 33 912 46 32 bu ko defee nga daagu ñëw fii ci service commercial bi itam
bu ko defee da nga jokkoo ak suñuy ndaw bu ko defee ñu siiwalal say mbir macha allah kon Alaaji Samba yow yaa yore woon kàddu gi la tax ñu jël Lamine waaw. yaa ngi toll woon ci nga ne taatu ñam bi mun nga ci jaay. mun naa cee dépassé ko. waaw benn taat. mun naa cee dépassé. looloo sa waay. borom fere bi waaw. benn taatu ñam bi. mu ko dindee mun naa cee dépassé. te xam naa yu ma fa def ci kii bi nii. mun na yore sama dépasse ba nawet bi génn. waaw borom fere waaw benn taat yi. am na yu ma fa def instant yow gis nga ko. yooyu parce que dafa am. dañ koy liggéeyee xebe. parce que ci noor bi laa ko def. fu ma ko defoon. def naa fa salade. def naa fa bisaab yow gis nga ko. def naa fa ñam yi terewul yee dem. te bu ma paree instant bi bu ma demee ba kii yooyu dama leen di bàyyi nawet bi ñu dem. bu dem ba ci biir nawet bi ñoom day gàttu di dépassé te loolu fan yi laa ko programmé woon. te defe naa lu mu taw du yàq. déedéet du ci yàq du ci def dara. lu mu taw du ci def dara. yooyu nag lay gàttu di indi di ci faj sama soxla yu ndaw yeeg yooyu. bu dee kii daal. dëgg-dëgg maa ngi ciy gis sama bopp bu baax. parce que Samba dañuy taxaw foofu tuuti ndax émission bi. dañ la jël référence. comme ndaw ñuy xool ci yow. ndax tey booy toog rek di ñu wax ne maraîchage amul benn difficulté. ba tax na yow boo sampee rek da nga war a réussir wala am na ay difficulté. ndax dañu bëgg émission bi nga expliquer ñu yan nga ci daj. ba loolu mun a taxaw wala yow da nga jëf-jéeg rek affaire bi ñëwandoo. non non. waaw. bu ma départ. daanaka dafa am comme lu ma la waxoon dafa am surface bu ndaw bu ma defaroon. jamono sax dama feew ñu léemal ma ko. may tànk di sotti. ba mu gën a di kii. ba jëndi machine. tabax sama mbalka. di dem ndànk. machine bi foo doon jëlee ndox mi. ci pax bi nekk foofu. waaw foofu laa doon jëlee ndox bi. waaw maanaam dafa forage bi de dafa am calière bu fa nekk mu ngi am ndox. ci calière bi laa doon jëlee ndox. waaw foofu laa doon jëlee ndox. nekk ci defar benn mbalka. nekk ci di kii di dévorer ndànk. di def ndànk. voilà alhamdulilah fii mu nekk daal sant yàlla bu baax. fii mu nekk tey tool ba bu ma feyoon 2 millions du ma la ko jaay. macha allah. 2 millions tey bu ma ko joxoon. du ma la ko jaay. te léegi yow foofu dañ fay taxaw. waaw biñ ko defee noonu mu réussir da nga jékki-jékki waat yokkaat. waaw di yokkaat. waaw ba ban heure la jigéen ñi wut si ñu ne la Samba ñun kat gis nañ li ngay def njëriñ la. jigéen ñi. daanaka am nga dafa am benn tool bu ñu yoroon ci ginnaaw kii bi noonu. ci xur bi. man na fekkoon na ma am tool. waaye ci pexe docteur. ak Amat Jamo. ñu ne comme liggéey bi Amat moo ñëwoon imposé démarche. bu mu ñëwee. mu ne ma maas comme yow de yaa ngi yëngatu li ci nii. damaa bëgg ñu fi nekk yëpp tool yi fi nekk nga recensé leen. ñu xam seen problème ak seen jafe-jafe. ñaar bëgg nañ ngeen am tool boo xam ne da ngeen koy bokk. ñu dem kilo temps boobu nag man maa ngi ak sama tool. am fu ñu abaloon. ñu dajale quelques jeunes. ñu nekk foofu di yëngatu. bu ñu yëngatu nag comme mbiru ab la woon. ñu abal ñu fa. xam naa seen borom. yaakaar yi dañ ne xam ne soxla nañ foog nañ ne àddina ak lu ci kii xam nga mbiru kii bi. léegi ñu xaw ci ànd benn gàllankoor. fekk nag dañu faa yóbbuwoon ay jigéen. muy mbambara fii nii yëpp ñu dem ku ne ñu dagal la benn surface boo xam ne da nga fay béy. loolu amoon na fii ci commune bi. waaw fii ci commune bi. léegi bu ñu ko defee. mooy nekkoon côté jardin fii. waaw ci ginnaaw. ci Rara ba. waaw ci Rara ba ca kaw. ca Alom ba. waaw. léegi kon dañ ko récupéré woon waaw borom da koo soxla woon dañ ñoo ko abaloon borom récupéré ko. léegi bu ko defee nag am na jigéen ñu fa nekkoon. di fa yëngatu. parce que ñi ci doon dox. man dama bokkoon ci njiit ya. man ak Amat Aliou Ba technicien bi. parce que jamono yu mbokk mu def ñoo jëlaloon technicien. di ko fay gratuit. ba tey gii technicien bi. mu ngi fii ci commune bi ku ko soxla. boo amee problème. da nga koy woo mu ñu expliquer la.
macha allah mooy technicien moo tudd naka. Aliou Ba kër Paate la dëkk. macha allah léegi ak ñoom lañ fa nekkaloon léegi bu ñu fa nekkalee bu fa am gàllankoor nag man ma ñib si waat sama tool comme ñee ñu ngi fa doon yëngatu ñu bëri ñu ngi fa doon yëngatu amatuñ fi ñu jëm commencé di ma kii ma ne kaay la ñu bokk sama bos mënumaa gàddu ñëpp nag waaye lu ëpp ñaar fukki jigéen ñu nga fa wala fukki jigéen ak waaw ma daggal leen fa ma leen fa daggal it ñuy yëngatu est-ce que tool yooyu ñi doon def ñoom ñu ngi continuer di dox wala actuellement. sa waaw tool ñooñu dafa am ñoo xam ne dañoo tasaaruwaat ci yeneen tool yi am na ñoo xam ne nag dañoo toog fii mu nekk amatuñ fuñ kii man nag dëgg-dëgg lu ma attan gàddu naa ko te mu ngi dox. waaw mu ngi dox yaa ngi wàññi chômage bi bu baax. waaw maa ngi ci kii parce que boo ko seetee tey tool ba boo fa nekkuloon di yëngatu boo demee marché da nga jënd 100 francs bisaab da nga jënd fukki dërëmu kii naawe da nga jënd naana ak ñambi loolu yëpp ñu ngi koy dindi ci seen tool yi di ci natt waaw kay di ci natt di def leen di ci faj seen soxla macha allah te loolu sa tool man bi jaayal naa fa nit pendant 10 000 francs jaayal naa fa nit 7 000 jaayal naa fa nit kii te loo xam ne da koo jaay borom da koo jaay global bokkul nag ak paan yu ñu doon yëkkati di yóbbu marché di jaay bokkul ak loolu nga baal ma fàttali mbokk yi déglu na yéen a ngi déglu seen rajo Lat FM 96.0 yéen a ngi ci seen émission Suxali sa gox ngeen koy am talaata bu yóbbu 17h jotee ba tegal 45 minutes jàpp 19h15 18h jot na ba tegal 18 minutes xam naa incha allah bu ñu àggee 25 dañ ubbi waale ligne bi pour yéen incha allah ndax dem bi weesu doon ngeen wax ne dañoo yéex ubbi ligne bi waaye ku ñëw rek bu ko defee mu gàttal pour ñu pour mën cee jotee incha allah kon yaa ngi tolloon ci ñiy jaayal ñu ciy jaay aju ci yow di ci njëriñ seen di ci faj seen soxla ndax waaw loolu dégg nañ ko waaye dañu bëgg a taxaw tuuti ndax dañuy faral di dégg directeur horticole commune am war na mun a joxe exemple ci mbay ci mbayum ndër danga koy dégg ndax moom def ci jéem ñi mu jéemal ñoo mënul doxal wala yan jafe-jafe. waaw loolu dinaa ci sawar a tontu xam nga parfois moom mu ngi jéem bu baax waaye xëy na nit ñi xaw a kii tuuti nit ñi xaw a yaafus waaw parce que am jour li ma lay wax ne amat nii kii nii chaque weer dañ fi doon def réunion jënd na fi arrosoir yu bëri ay brouette râteau lépp foofu nag dinaa fa taw tuuti xam nga moom nag dafa gën a concentré wu ci groupement yi te groupement yi léegi daanaka liggéey bi xam nga mbooloo boo ko dajalee dafa compliqué affaire ma chaque jour dama koy wax technicien bi dama ko ne jigéen ñi boo buggee ñu dem jëlal tool bi nga xaaj ko ku ne nga ne ko lii yaa ko moom liggéeyal lii bu dee 1 mois da ngay dugal lii ci kees bi nga dugal ko ci kees bi bu ko defee liggéey bi dina dox waaye boo nee liggéeyu mbooloo rek dafa am ñoo xam ne dañuy naxasal ba ndax du dox parce que boo ko seetee ñaata barbar la fi def bari na ci kaw jëlal route bi jëlal nii jëlal ne demal suñ ginnaaw foofu sama wet ay ñaata hectare te loolu yëpp ay millions la ay millions ay xaalis yu bëri la une forage yeeg yooyu xaalis yu bëri la lu dalee ci à part Coobel kër Aliou ak kër Boy ngeen dëkk yooyu yëpp ñu ngi jéem di def na fa barbar gas na fa kii ay mini forage ñi am saas mu am xorom ñi am saas yu tane waaye am na ci yoo xam ne nag yu bëri du dafa xaw a kii waaw dafa xaw a kii daal lewet te dëgg-dëgg am na fi at jàppale na leen fi ci jiw lii ma la wax la brouette yi lu bëri la woon bagage yi lu bëree bëri waaye liggéey bi daal maanaam rendement bu ci nekk teg naa dañ ko defee comprendre waaye nag boo ko seetee it comprendre nag parce que boo gisee groupement bu ñuy wax teel a xëy daanaka man ak cuuri dañoo xaw a nekk ay ñu wax góoru mbootaay ci ñoom cuuri Dieng waaw ñu ngi koy nuyuwaale waaw mooy suñu grand la sawar na ci yëf yi kattan bi bëreetul waaye nag ku ko gëm la ku ko bëgg la ku ci yàgg la yow ñooñu waa teel a xëy ñu ngi may dëgg luñ ci am daawu jéeg duñ ko wax kenn ay millions ci diggante kanja
kii ni kaane bi fu mu demee ba dëkk yi dañ ko defoon ci place su déeg moo xaw a échec loo kii bi waaye daaw tamaate luñ ci jaay duñ ko wax kenn kanja bi noonu bu boobaa yëf yi moom njëriñu kese ci nekk kon daal mbir mi dox na dox na sëñ Malick buñ la nëbbu ku ko liggéey mu dox mais lii nag yombul en nga dalal ni ko ndax mbir mi dox na waaw non dox na bu dee gi nag moom dox na mais lan mooy seen problème comme bu leen nit bëggoon a jàppale comme état waaw état bu ñu bëggoon a ja état bu bees bi demoon nañ ci ginnaaw ci biir nawet bi yow recensé jardin waaye xëy na nag ci loolu lañ yemagu recensé na nag ku yore jardin fii ni ci ginnaaw dem nañ fa waa ji mu Cissé lañ fi indi woon mu dugg fii seet laaj nañ suñ jafe-jafe yooyu yëpp waaye nag gisaguñ dara ñëwoon na nag ku bëggoon a gas foofu noonu tam yow sa parcelle bo yaay ut parcelle wala ngay bind mairie ñu jox la waaw ñu jox la waaw mbala bu dee da ngaa am sa tool yow comme man mii sama tool laa def sama activité waaw ñeneen ña fa nekk ne di yëngatu ñu ngi leen daggal ci ay toolu kii ay toolu nit ñuy dagg ci kii waaw mairie moo leen ko daggal waaw mairie te daanaka boo ko seetlu dalee ndangaan ba ngay seet si ñun ay jardin liggéey bi xaw a kii rek xam nga mbiru kii bi moom ana lan ngay ñaax ñi ñuy daggal jardin def ci ay millions ba pare ñu toog jot nañ ko ba pare rek toog ci waaw xanaa góorgóorlu rek parce que boo ko seetee nit ki di génnee ci poosam xaalis bu weex tar da mën nga jëriñu dëgg dëgg loolu amatul problème complication amir xaalis bi yow yaa koy dugal sa poos mairie laaju la ci dërëm kee laaju la dërëm demal nga liggéey nga dugal sa poos bu ngeen pare ngeen séddoo non mairie kay dalay bugg di dimbale sax ci li ñu yëg di lay pousse DG mooy docteur Macoumba Diouf dégg lu ma la wax jiw yeeg yooyu yëpp koy def dañ war na am loo rusee ci yéen nag dem ci mairie yéen a ngi récolté waaw ñu ngi dëgg ñu ngi kii ñu ngi mos de waaye mosalu leen waa de bés bu ñu ñëwee nag da ngeen di mosalaate ñu mosalaat waaw waaye dëgg ñoom jigéen ñi moom dëgg mu ngi leen di jàppale bu baax a baax kon jigéenu commune Latmingué ñoo war a gën a fagaruwaat moom surtout fii surtout bu Latmingué bi fii nii boo ko seetee site bi tool a ngi fi waaw site bi ci raara bi tool a ngi nee sama ginnaaw ñetta nga fa waaw 3 hectares suñu diggante fii ak ndangaan foog naa ñaari tool ñu nga fa ñu ngi ko barbar ba mu rafet waaw kay waaye munoo faa gis gàncax bu taxaw bu kii noor ak nawet nag lu may yaafus waaw ku fi ñëw tey dinaan tool gis naa keneen ki kuy góorgóorlu ku mel ni yow ñu ngi koy nuyuwaale de passage mooy Omar Ndiaye waaw moom dafa daaj ay côtéem mu ngi sës ci géej déegu kër jàlleel bi mu ngi fay góorgóorlu exactement te Omar Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu ku baax mel ni Youssou it mu ngi foofu sama wet encore Youssou waaw Youssou Thiam waaw moom it exactement te dëgg ku maîtriser liggéey bi la ku ko xam la léegi boo doon xelal docteur yow en tant que Samba Sène soo ko doon xelal ci wàllu mbéyum dër suy financé luy joxe résultat ci fan la koy jëmale ci ñan boo ko doon xelal yow waaw exactement waaw moo tax tey docteur moom mbéyam dër duma ko ci xelal parce que domaine am la loolu duma ko ci xelal waaye xam nga ne am na yoo xam ne dana koy xam du koy xam parce que nga dëgg na dëgg nga ci lan ñam yow mu ne fii lu muy jege yëpp xamuloo ne lii mu ngi fi lu muy jege yëpp di fi ñëw chaque jour weekend xamuloo ne lii mu ngi fi maanaam tool yi waaw ñëw na fa ñii keroog ñii la an ñëw na fa ba mu defee visite it kontaan na trop maanaam mosoo xam ne parce que nee na lii lay seeti ci àll ba lii lay defee visite bu boobaa lii mosul gëntu ne nag lii mu ngi fi waaye nag nee na bu soobee yàlla loxoom gënnu ci woon sax waaye nag dina ci gën a suuf parce que lii ma lay wax ne man du ma ne deful de def na faaye bu mu koy def jamono yi sax xamul ne man la koy defal parce que temps boobu dafa am ñu nag ñoo amat ñoo doon liggéey du bagage yi dañ ma doon jox matériel parce que fii mu nekk moom bu dee dëgg ku fi séddale matériel lu mbéy jaarale ko ci groupement macha man allah nag ma sédd ba tey ñu ngi déglu émission Suxali sa gox fii ci Lat FM 96.0 Seydina Malick ku ci mel ni Sidou Touré mu ngi insister ci ligne bi nee na ndax ubbeeguñ ma ne na xaar tuuti rek ñu ngi nuyuwaale tamit Mamadou Loum fidèle auditeur la moom it dafay toog di déglu fay papa Mamadou Loum xam naa ne mu ngi ñuy déglu waaleykum salaam wa rahmatulah. na ngeen def nag. yàlla ba Touré na dafay woote. def leen dara. alhamdulilah. alhamdulilah kal. d'accord tur bi nan la. Sidi Touré la. ah waa kay ñu ngi ziar ba Touré.
alhamdulilah mbaa def leen dara. ñu ngi sant yàlla ba alhamdulilah. alhamdulilah. kii nag su ma juumul ancien président Vagri la. waaw kooku Vagri la waaw. kon kii xam na ci mbir mi dara de. bu bëgg am solo lool ma yàkkamti ko lool. dëgg la macha allah. maa ngi woote bu sonn rek. d'accord d'accord. xanaa ligne bi dañ ko ubbi wut. bismillah. damay bëgg ñëw am lu ma participer ci débat bi. ki ngeen wootee muy Samba Sène. invité muy Samba Sène. comme ni ko Amidou waxee sëñ Amidou waxee. mën naa wax ne kii toog noonu technicien la. li tax ma wax ko mooy. dama ànd ak moom. dem defi formation Thiès. xam nañ ko Vagri. les volontaires de l' agriculture. ci domaine yu bëri na. mbéyam dër baa ngi ci. élevage baa ngi ci. muy bovin. muy kii poule. muy arboriculture. mooy ci wàllu garab yeeg yépp lañ def. buñ fa jógee ñëw am luñ fi jot a def. mais soriwuñ ci. toujours dama koy moom itam ma ne ko ñun de suñu formation bi yow rek nag yaa ko appliqué. ndax à chaque fois. man damay dem ci jardin gis li mu fa def mu yéema lool te mu bëgg ci lool sax. macha allah ndax mbéyum dër boo demee rek ci tool ba rek. nga gis nature bi nu mu mel. ak li fa nekk ci verdure ak li fa nekk ci njëriñ. yow si jëm bopp même def loo ko da nga sa xol day feex. da ngay kontaan. macha allah. da ngay kontaan. ngay jàmbat dëgg moo fa ne te moyen boppam la demee. xam nga ñu bëri dañuy toog naan amoo moyen. mais moyen yaa koy wutal su bopp moom li mu def loolu laa ko moom moyen boppam bëgg-bëgg xam nga nit ki boo amee ambition am lenn looy bëgg a def même soo amulee moyen. yow da ngay góorgóorlu ba fexe jëmmal loola. noonu la def ndànk ba gis nga fi mu toll nii tey. ñii nag boo déggee ñu ne nañ dimbale. ci sama gis ni ñii lañ war a dimbale parce que koo fekk muy nelaw. koo boo ko joxee da koy lekk benn yoon toog. waaye kii nga fekkee ne mu ngi ci terrain bi. di liggéey di def résultat. kii loo ko jox lu mu bëri financement lu mu bëri dina ci def résultat. Alaaji Sidi ndax moom dafa départ ci zéro def résultat. waaw Alaaji Sidi. boo doon xelal kiy joxe. waaw chaque jour ñu dugal fi ay millions. ci wàllu mbéyum dër. waaw te suñ duggee ci commune bi doo gis mi benn boo xamante ne nii dafa nuroog tool bu taxaw. te loolu est-ce que du indil defet suñu bokk moomeel mooy docteur Macoumba tey boo ko doon xelal. waaw li mu ngoog. boo ko doon xelal ma nekkoon léegi di expliquer. xam nga tey jii nii. ñu bëri ngi naan dañu bëgg a def. mais est-ce que réellement am nañ amour parce que mbir boo koy def daa fekk nga bëgg ko. surtout tey jii nii. neex na lool Macoumba financé ñu mu yëkkati xaalis jox la. yow da ngay dem rek def benn góorgóorlu rek mu yàqu benn saison xaalis ba jeex du seey mu seey. mais kii nga xamante ne moom dafa jóg bëgg ko gëm ko. am li mu def. bu fa dem xam ne moom góorgóorlu na. bu baax. est-ce que kii boo yëkkatee xaalis teg ko ci loxoom jox ko ay moyens. di nga toog 10 ans boo fa ñëwee gën a gis résultat sa xol day neex. macha allah parce que li nga ko jox. moom déjà daf koo xam avant nga koy dimbali. kon soo ko doolelee. moom loolu bijou la ci moom da koy gën a jàpp da ciy gën a liggéey am na ci yeneen expérience am na ci yeneen vision yi mu war a def. te doole bi matagul foofu. kooku lañ war a dimbale ki nga xamante ne am na li mu def. am na leneen li mu ci bëgg a yokk te dooleem yeggagul foofu. kooku boo ko dimbale mu def résultat. macha allah kon genre yi nag lañ war a dimbale. muy ku baax na genre man heure moo fa dem mu am lu ma jox. ma ne ko seen yi ñëw nag. dëgg mun ñoo bokk dara ngay def may ñëw nag nga may jox na may lekk rek. non yow alaaji nga yow am nga ni moom bu baax la boo xasee doon alaaji moom Vagri bi liggéey ba. bokk na ci ñi ko gën a jëmal. macha allah heure bu ma gëstoo ma gis ko sama ginnaaw. ma gis Tafa Fall maa ngi leen di remercier Vagri yëpp. ndax bëri nañu. Waagaan Faye yaa ngi ci. Amadou Sow bu fële jaalale Amadou Bayal. Kii Sow nu mu tudd sax keneen laa koy bëgg di wax sax fàtte naa tur bi dëgg-dëgg. mais doomi di ji jeewo la. kii waay nu mu tudd sax Alaaji. ak ñoom Fat Kiné ak ñoom kii Ndong nu mu tudd sax Seynabou. ak Modou Diouf. au passage maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. ñu naa ñoom ñëpp mais daal li may wax ci Samba daal mooy. jàmbaar la.
te gëm na li muy def. macha allah jërëjëf. man di wax dëgg fa la kontaan naa ci moom. moo sax moo ma jox amour bu man. fexe naa man it ba am benn espace. te incha allah dinaa fa dem. ak ñi nga xamante ne muy Bakay maa ngi koy nuyu au passage moom it. macha allah mu gëm ba jardinage lool. macha allah dinañ fa dem ñun it jëmmal lu mel noonu. sama nag dafa gën a nax gaa tamit yi koy de def Samba Sène. Sidi. Samba dafa nax gaa yi de. Samba dafa nax gaa yi de. ah yàgg na. xoolal dégg naa sax foofu lay onsee de léegi jëndatul jën de. ah gis nga ko. foofu lay onsee jën yi de. non c'est wax na dëgg te gis nga li may wax ni loolu yëpp ñun formation en pisciculture loolu yëpp def nañ ko. macha allah. lii yëpp def nañ ko sama moo tax ma ne la technicien moo toog noonu. xam nga déglu naa ko sànq muy wax ne ay kii nu mu tax sax mbéyum der hectare mën na génne ay millions bien sûr. li muy produire li muy joxe ci xaalis. moo ëpp fuuf li mbéyum nawet bi joxe. waaye nit ku nekk li nga sa gox fi li nga miin béykat tey Saalum. su béyul gerte. rek amul nawet loolu lay xalaat. ak loo ko mën a jox ci mbéyef. maa ngi fekk déglu gerte bi béyu ko rek. maa ngi jàpp déglu ne benn daal borom amul xam-xam daal di ci waxtaan. waaye mbéyum dër bii njëriñ ba ca nekk ak koom ba ca nekk. ku ko xam dëgg doo def leneen lu dul mbéyum dër. maa ngi déglu benn borom xam-xam. di ci waxtaan. mu ne soo xoolee mbéyum gerte. benn saison la rek. incha allah mbéyum incha allah la tudd. wallaahi. mbéyum incha allah noonu la ko waxee. dëgg mu ne ci ndër bi mbéyum ndër bi. mun nga ci def ñaari saison ba ñetti saison. mu nekk juróom-ñetti weer. mu ne bale nag ñeenti weer ngay liggéey toog juróom-ñetti weer. c'est ça. en tout cas kontaan nañ bu baax. jërëjëf bu baax a baax jërëjëf di profiter occasion di baalu àq ñëpp. di baal ñëpp àq ci tabaski bi ngeen. jërëjëf Touré yàlla may ñu fan bu gudd. ànd ak wér ne yokk wërsëg yi yokk kattan bi. yokk man-man yi. te monsieur le maire aussi yàlla dimbale ko lépp loo xam ne bëgg na ko ci commune bi yàlla yombalal ko. amiin ñu ngi sant bu baax ñu ngi gërëm bu baax parce que comme ñeneen ñi bëgg nañoo dugg. dañu war a wax lépp bu baax waaye mënuñoo concentré débat ci man rek. di la wax ne rek vraiment kontaan naa ci moom bu baax a baax incha allah. macha allah aywa man ngeen def xam naa ne fan yii sax dinaa fa ñëw sax man nga préparé ma leneen encore. jërëjëf waaw nag jërëjëf am nuyu naa la yéen ñëpp. jërëjëf Touré macha allah ñu sant ko gërëm ko Sidi Touré la man ngeen def ni moom 33 910 15 80. nañu leeralaale auditeurs yi tamit di tax ñu téye ko ci ligne bi moom it technicien waaw technicien la waaw kay exactement loolu laa bëggoon kii. incha allah rabbi ñu bàyyi ci xel waa 33 910 15 80 technicien moom moo tax ñu téye ko Lat FM salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi siyaar bu baax. na ngeen def waay. ñu ngi sant yàlla bu baax noo tudd ak fay wootee. man la Ibou Maak Lat Menge. Ibou Maak Lat Menge. Ibou Maak. Seydi Aïssatou wala jaaykatu léegi. ak jardin. waaw ma ne. waaw. gis nga ki ngeen invité noonu affaire jardin. def ngeen tey loo xam ne lu rafet la. macha allah. gis nga mbirum jardin. man mii di wax ak yéen sa jaar naa ci. macha allah. gis nga am na benn chinois bu doon jóge France. waaw. di wàcc kër Moustapha Ndong ñu di ko wax cing-cing. cing-cing waaw. moo ma defal formation école 1. un mois 15 jours di ma albateku di ma fay chaque journée 2500. ba léegi maa ngi sama certificat de travail. macha allah. bi ma paree la ma doon a jox sa certificat de travail foo gisee liggéey mbéy. présenté ko. mën nga koo jël. xam nga am na ñoo xam ne. riire ma yóbbaale ni ko si di waxee. riire ma yóbbaale rek la ñuy def. moo tax ñuy def dégg naa Samba Sène am na lii. naa dem defi jardin. déedéet mbir mi da ngay jaar fi nga war a jaar. wala gis naa ñu bëri di ko def kon naa ko def ba xool nu ñuy jur. mais mbirum jardin kay. mat la bi may tëdd ne ci laa ko jëndee école lycée. 20 mètres sur 15 mètres laa fa defoon. ci weeri koor 15 premiers jours yi. laa jaay 90 000 dem jëndee ji ko mat la. macha allah loolu firnde bi leer 15 premiers jours yi. ma jaay salade bi mu jeex ma dem jëndee ji ko mat la ñëw Aïssatou am jardin baa ngi noonu. macha allah macha allah. kon jardin boo deful formation bi ndax jékki-jékki riire ma yóbbaale. yow profondeur yi li ngay jëmbat ak li yëpp xamoo ko. nga ne naa def jardin dem loo xam ne sa baarom bi boo ko ci dugalee sa baarom bi du dugg. Ibrahima gis nga fi nga roof sa baaraam. foofu lañ soxla nag ñu toj. ndax ñu bëri ñu ngi engagé wu.
te li ñuy engagé xamuñ ko moo indi échec bu bëree bëri man gis naa ñoo xam ne nii dañ koy def ma ñëw man maa dugal sama baaroom bi benn baaroom bi mënut a dugg ci biir suuf si mam na fii ñu bëri ñoo xam ne Ibou léegi yow gàncax boobu moom naka lay màggee ba jëriñ la dara Ibou dogguma la gis nga buñ demee ci formation yi xam nga luñ fay nekkee nelew ak xaar perjom xam-xam bi dañuy toog di nelaw mu romb leen te loolu xaalis bu bëri lañ fay def mani la waaw cing-cing bi mu ñëwee dañ ma bi may xëy foofu di jàng affaire yu jardin dañ ma naan da nga ñàkk fayda te mu wëlbate ko di ma fay journée 2500 un mois 15 jours ma pare mu defal ma sama certificat de travail ni ma foo ko fekk mën nga faa liggéey macha allah man tey dafa nekk noo xam ne néew si doole laa te aw ma ku ma jàppale mais man rek bu ma gisoon ndox ni Samba Sène moom mu amee ndox Samba Sène man maa ko dama koy wax mu daanu Samba Sène moom kon mooy ko Samba Sène sax sama boy lay doon léegi da ngay jege bokku moomel bu lan kon dama koy jël apprenti Samba Sène moom foofu lu ma la fay xelal da ngay jege bokku moomel bu lan menge rek nga wut siit boo xam ne jege na ndox wala lesim xoolal man de bu ma amee ndox rek sama liggéey yëpp bu la neexee sax nawet bi sax mun naa faa nawet macha allah kon ñu gàttal ak ndax gars yi mën a dugg jërëjëf waaw joxe information rek ba ci kanam mais tey invité ngeen lu am solo jërëjëf Ibrahima voilà jërëjëf Ibrahima jërëjëf merci beaucoup jërëjëf ñu sant Ibrahima xanaa mbir mi am na solo ndax gis nga lii moo tax émission bi am solo 910 15 80 inshallah Alaaji Malick gis nga xoolal ay techniciens ñooy woote di baaxee nit ñi mbirum dër dafa am fu mu toll ci réew mi te nit ñi waratuñ koo caaxaane fépp fu ñu taxawal bari grillage xëdd ko ba mu rafet defal ko bunt defal ko teen nit ñi nañ ci góorgóorlu ut technicien bu leen di jàppale mbur seen jiw bi ñuy jënd mu bañ a naax saay loolu daf ci am solo Samba ba tey ñuy continuer émission bi ak yow waaw foofu lu mooy kii li dolli technicien salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah waaw Malick ñu ngi ziar noo tudd fay wootee Baye Sidi Ndiaye ban sama waaw ziar naa leen Baye Sidi ñu ngi lay ziar baax Ndiaye yéen ci jàmm alhamdulilah kontaan ci seen invité boobu rek jërëjëf Ndiaye jërë encouragé ngi noonu jërëjëf gis nga liggéeykat boo ko gisee rek foo mën di tawee boo di koy jàppale macha allah dañ leen mbéy jardin ak mbéy nawet daanaka boo xoolee benn système la rek te léegi ñoo xam ne seen mbéy dara du ci baax kooku moom ana mënta récolter lu baax ñeen noonu la jardin bi mel jardin dañ koy toppatoo di koy liggéey normalement bu booba dañ ci am résultat yu baax coon rek wax kon rek nee na liggéey lambu sa poos jar naa liggéey ba dee waaw loolu la waa ji wax moom am soxla rek dugal sa poos ku baax a ngi noonu man de wax dëgg yàlla ñee naa ko de te maa ngi fu mu mën di toll maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla jàpp jàppal leen ko bu baax a baax jërëjëf Ndiaye jërëjëf Massa Ndiaye Sidi Ndiaye ca ban samaan 33 lay wootee 910 15 80 ci ngeen di duggee kon sëñ Thierno day mel ni mbir mi am na solo waaye moo am na fu mu toll mën nga fa continuer sëñ Samba bismillah Samba am na question bu la Amadou laajoon waaw fàttali ma Amadou yaa ngi ko laajoon ci waaw bismillah Malick waaw yaa ngi ko laajoon ci lu jëm ci wàllu place wàllu wala kii nga doon conseil pour mairie bi waaw ci ni muy kiyee waaw dëgg xam nga mu ngi ciy góorgóorlu comme ni ma la wax nii xam nga ku jëlee nit ay technicien jël yooyu di def sa jiw ak yooyu comme nit ñi xaw a kii waaye comme ñun xam nga ñoom parfois dañuy gën a concentré wu ci groupement yi loolu moo ñu xaw a kii ñun ñi ci suuf xalamu nag dajul suuf waaw ñun nag ku mel ni man yàkkantuma sama àddina yàkkamtuma ci dara parce que bu dul moom it talal nañ ko loxo nag bu dul moom it ñu ngi jéem macha allah ñu ngi jéem te man ñaaw naa njort ne dana ci jàpp incha allah dana ci taxaw bu baax ñaaw naa njort li ma nekk it bugg naa fi ak ay at dama fay xaw di xëyloo ay 30 nangam personnes ñuy xëy ma fay leen journée ñu ñibbi macha allah tey bu nit ñëwoon tey ne la Samba dama bëggoon a def formation bi nan lay def maanaam da nga koy former
wala nan lay demee wala dafa am lu muy laaj ndax lii tam jaadu na nit di fi jàng ko am na ku ñëw xaar ñu jël ko la FM salaamaaleykum. allo. allo oui notre fay wootee. Lat FM. Lat FM waaw. na ngeen def nag. sant yàlla bu baax notre fay wootee. kii de Ablaye Ngingue la dëkk Daga Sayar. Abdoulaye Ngingue ñu nañ def. ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. dafa mel ni béykat yi ñoo yëngu de. dafa mel ni béykatu noor yi ñoo yëngu de. ah waaw xam nga. macha allah dafa am foo xam ne bu ngeen fa duggee. da ngeen dugg foo xam ne nii fu jar a dugg la. macha allah. ñu kontaan ci lool ci suñu invité boobu. muy Samba Sène. allo. waaw ñu ngi lay dégg ñu ngi lay dégg Ablaye. maa ngi koy nuyu bu baax a baax. merci maa ngi lay dégg Laye maa ngi lay dégg ñun. ndax ñun dañoo gëm sa bopp. ñun loolu lañ gëm. nit ku gëm boppam mooy taxawal lu mel noonu. jërëjëf ñi. waaw te buñ ko jàppalee keroog damaa gis ci réseau bi maanaam ci groupe bi. fu DG dem visiter ji tool bi. wax lu am maanaam ma ne ko nag def nañu erreur nag ndax à 0 mètre mu ne fii motul 1 kilomètre. xamul ne lu mel noonu mu ngi foofu. bon damay ñaax sama bopp di ñaax ñeneen ñi ko gën a jege xam ne loolu waru doon nekk kumpaam ba heure boobu. waroon nañ ko yegg a wax. parce que dafa am ñoo xam ne ñoo jar a jàppale. waaw am na ñoo xam ne nii. dañoo neex a jàppale dañoo jar a jàppale. yow boo ko doon xelal ci yoon boo ko doon xelal moom en tant que yow conseil bu jege nga. millions yi muy génnee di ko def ci mbérum déer te romb ñi ko mun. déedéet mooy ni fi may waxee nii rek déggoo boo déggee may wax may xam nga ne parce que mënu maa wax ne sori naa ko waaye mën naa wax itam ñi ko gën a jege ci laa bokk. non ci nga bokk sax man su ma la waxee ne xam naa ko rek xam naa ko. waaw yow Amidou yow xam nga loolu xam nga ko xam naa ko. waaw bon nag ñun mais yéen ñooñu itam. ci ñi ko gën a jege ngeen bokk. boo xam naa ne loolu mu def noonu ci instant boobu. xam naa ne yow moomu di wax noonu sa kaddu ak sa démarche jógewu ci. ci la bokk. xam naa liy dox. ci dëkk bi. gaa duñuy fu mu taxaw léeg-léeg nag ñu di fa taxaw nag waaye ñu ngi suivre bu baax. macha allah macha allah. waaw ñu ngi suivre de. léegi boo ko doon xelal ci loolu lan nga koy xelal. moom. docteur. li ma ko doon xelal mooy. dafa am ñoo xam ne nii ñu ngi ci yoon. nga jàppale ñooñu. waaw Kala Samba Sène gii boo ko jàppalee. Serigne Fallou de loolu la waxoon taalibe bi. bu ko jàppalee Kala Samba Sène kooku bu ko jàppalee. waaw. léegi moromam ku mel ni Ablaye Ngingue bu yaafus dina ko roy. macha allah. ndax lu baax kat kenn bañu ko. kenn bañu ko de. Serigne Fallou de loolu la waxoon Serigne Fallou yàlla na yàlla yokku leeram. waaw. dafa fekk di tukki mu romb benn waay ci kaw tali bi yóbbaale ko bi mu wàccee nag waa ji ne ko yàlla nag ma yóbbaale ni aljanna mu ne la na nga taxaw ci yoon bi nag. waaw. kon nag docteur Macoumba ñi ne ci yoon bi. waaw na leen teg loxo ndax ñun. merci. ñun ñoo xamante ne ni DG horticulture la fukki at. ak waaw benn. président de la république wóolu la. ah sa commune ngay ñëw ñuy laamee ne am na miracle verte wala amul. te jeex na yow mu leer la ne yow mi bokk ak moom. di ànd ak moom nga xam lim ciy def. waaw loolu ñun dafay faral di métti suñu xol yi. ñu wax ko ak ñu ñàkk koo wax. merci waaye dañu bëgg fu mu toll nii béykatu dër yi. ñoo xamante ne ñu ngi ci yoon bi. waaw na leen privilégié. na leen jàppale. ndax dafa xool ne fi mu ne nii booy dem suñu yoonu dëkk. waaw ñoom Cheikhou Keita yi ñooñu yëpp. boo rombee seen fi ñu def. aménagé. sa xol dafay bëgg. waaw ñooñu yëpp nañ leen jàppale loolu moo gën li ma gis demul fenn de. macha allah. nañ jàppale nit ñi moo gën ndaga bi. waaw macha allah jërëjëf waaw. waaw nañ jàppale nit ñi moo gën ndaga bi. jërëjëf waaw. waaw maa ngi leen di sant nag dama kontaan lool parce que ma dégg ne ci Sidi Touré laa ñëwoon fay si ndox nii mu ne ma. Ablaye Samba Sène lañ invité. Ablaye. ah ndaga bi am na solo ay nit ñoo koy organiser. waaw waxuma loolu waxin la rek ci kees yi lañ koy def. ma ne. waaw. loolu waxin la rek. macha allah waaw boo déggee ñuy wax noonu. waxin la rek ndax lu waay yëngu. am na lu tax nga di ko def. macha allah macha allah. waaw boo déggee ñu ne bi dañ koo jaarale noonu lañ ko mën a tudd rek. waaw mooy am na leneen loo xam ne ni daal.
jàppale ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon yi daal gën na ko am maana. macha allah jërëjëf. waaw foofu la ñuy waxee mais waxuñu pour critiquer kenn mbaa. ñun néewuñu genre nit yooyu sax. waaw kaddu bi rafet na lool macha allah. waaw. ñu ngi leen di sant bu baax di leen di gërëm nag. jërëjëf Touré jërëjëf. waaw ci invité bi ngeen ko invité ngeen suñu mbokk invité ngeen suñu xarit invité ngeen suñu mbokk daal laa lay wax nii ci li gën a gàtt. jërëjëf Ablaye. xam naa Abass téyel ñu téléphone bi ndax di tojono tegal 46 minutes ci seen émission suqali sa gox te am na Samba fu mu tolloon ñu dagg ko ñaari yoon kon nañ koo xaar mu àggale wàllu woowu su ko defee ñu door a jëlaat auditeur bu mujj incha allah aywa kon mu ngi àggale Samba ba tey dafay daw question bi waaye dañ fay duutaat suñ baaraam tey yow organisation bi nga yor kenn ku ne xam na coono biñ ko daj yow taxul ñuy wax yow daf la fekk ci yoon bi bu la jàppalee baax na bu la jàppalee waaye yu mel ni yéen ñoo xamante ne ñu ngi ci biir commune bi soxla ko te nga xam ne ñii wóor na la boo leen ko joxee dinañ ci góorgóorlu man ci sama xalaatu bopp dama jàpp ne ñoom la war a jàppale fii nag lan mee dafa benn habitude bu dara xewee képp ne dafay tàllal loxo mu ne man maa fa mun su la maire joxul nga ne maire non dafa tànn ay nitam jox leen te su la joxee nga bàyyi mu yaafus xoolal ma fii jardin bi nu mu rafetee forum bu grillage yi néeg yeeg yëpp dem nañ ba ci biir ñoom ci seen bopp lu ma ci métti xorom dugg na ci tool bi def nañ effort buñ nee nañ dañuy jënd groupe xàccee ci ndox ma woy góorgóorlu yi nekk di fa daan seen dool waaye doo gis nit loolu tamit nañu xam ne ñoom ñu ngi def seeni effort waaye nit ñi ñoo ñëwul pour jàpp ci affaire bi te loolu dañ ko war a xoolaat bu baax maire tamit dafay topp di financer ay millions muy naax saay ci àll bi loolu moom fu mu toll nii ñun ci suñu bopp à travers suqali sa gox ci rajo laay waxee loolu moom dañ koy bëgg di saytu maire da koy saytu ñu xool fi ñuy dugal xaalis bi tamit am na fu mu xaj feneen am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw tey ku ci mel ni Oumar Ndiaye Diouf soo demee ay côté la daaj kooku bëgg na te def na effort moom waxuma kaaw Samba Sène waxuma kaaw ki ñu tudd fii léegi ñoom Cheikh Abou ñoom Youssou Touré ñooñu ay kii lañ ay dëgg lañ def jigéen ñi boo demee foofu suñu koñ fekkee baax na bu leen fa fekkul baax na xoolal ba ci jardin mu Mbay Jong waaw foofu yëpp ay kii lañ ay jigéen ñi gor ay dëkk ñoom léemal seen bopp di fa kii ñooñu maa leen fa dagal ay parcelles léegi nag ñooñu bu maire jëlee jiw nañu privilégié ñooñu man question boobu laa lay laaj boo ko doon xelal lan nga koy wax waaw exactement gis nga jiw yooyu tey bu ñëwee bala bagage yooyu bu ñëwee man tey kuy liggéey fii jardin xam naa ko xam nga nee na la bañ koy def ñu nag ñoo amat bu alumee dëkk fee ci biir commune bi koo xam ne yaa ngi am benn urmbal sa di ci yëngatu jot nga sa nar fii nii ñoom dañoo jël kii parce que man du ma doon am jot chaque jour dañoo jël oto tourné ci commune bi fu tool nekk ñu recensé ko bu bagage yi ñëwee dëkk bu ne ñu woo la mbala koñ bu ne bu ci am jardin ñu woo la jox la sa matériel bu moom liggéey bi jaaroon na yow foofu moom dëgg-dëgg ñu bëri gisoon nañ ci seen bopp man mi sama koñ jardin yooyu nekkoon noonu ku ne ñi am nañ 2 arrosoirs 3 brouette kii râteau ak yooyu yëpp amoon na ci dëgg-dëgg boobu moom kii woon na nga xam nga parfois groupement yi kii bi engrais bi joxe woon na engrais bio mu tuuti ku ne joxoon na la jardin nga tuuti joxoon na la 10 sacs ñii mu joxoon leen 1 tonne am na ñu amoon 2 tonnes ndax dépendre ci ku ci nekk waaw Thiès waaw bu ñu recensé daal koo gis ak su sa tool lu mu yelloo joxoon na leen bio ak engrais ak urée est-ce que résultat bi li mu joxe loolu yëpp résultat bi méngoo na ak li ñu soxla non des na waaw des na am na ñu amoon résultat nag waaye nag am na nag des na mën nañu jëlaale suñu auditeur bu mujj ci 33 910 15 80 33 suñuy auditeurs yu mujj waaw suñuy auditeurs yu mujj incha allah su ko defee ñu jël leen 18 heures jot na ba tegal 51 minutes kon incha allah ñu bàyyi ci xel xam ne émission bi tam ku ñu koy may mooy Lamzo Habillement nekk fii ci marché central bu Latmingué macha allah xam naa Thierno Amidou tamit dina joxe numéro incha allah ci kanam pour képp koo xamante ne bi soxla nga ko incha allah ci lépp loo bëgg 33 ngeen di def 910 15 80 incha allah
bisimilah. Samba ñu continuer ba léegi. ndax résultat boobu noonu nga joxe ndax. méngoo ak Lat FM salaamaaleykum. allo. allo oui. Amidou Diop. waaw imam. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. noo ko min Omar Ba. Omar Ba Sare Bungari. Sare Bungari no mbaɗɗon. no mbaɗɗa selli. alhamdulillah yettere Allah bisimilla. émission mono waɗi fayda de miɗo ma neldi ɗon vidéo ji mino ni e jardin mbo mbaɗmi Sare Bungari. waaw léegi a haalat jolfe seeɗa. allo. eyi. Amar ñu dem wolof. ma ne léegi sa émission bi am na fayda. am na ay vidéo yu ma la yónnee foofu. man affaire mbéyum maraîchage dama si kontaan mbir bu ma bugg la. waaw. am na benn toolu kanja bu ma def kër Bungari waaye tool bi macha allah tool bi moom wax dëgg yàlla depuis koor ba léegi. samay affaire yëpp ci tool bi laa koy lijanti daal. mbirum dépense mbirum ataaya yooyu yëpp daal si ay frais yu ndawaan yëpp ci tool bi laa koy jëlee. moo tax Samba Sène moomu maa ngi koy encouragé. xam naa ku mel ni moom maa ngi koy dégg xamante wuñ nag mais bugg naa ma xamante ak moom parce que man mbirum maraîchage daf ma neex. waaw Omar kan la Omar Babou Kër Bungari. Goro Mamadou Gissa. Goro Mamadou Gissa. Goro Mamadou Gissa waaw Goro Mamadou Gissa. am na ay vidéo yu ma la yónnee sa téléphone léegi nii parce que damaa déglu émission bi ma ne xaaral ma filmer tool bi mu yónnee la kii. jërëjëf waaw maa ngi leen di encouragé seen émission bi am na fayda lool. li muy wax noonu dinaa ko vraiment docteur bëggoon naa mu jàppale ñu ñuy yëngu ci mbirum maraîchage bi. bëggoon naa mu jàppale ñu ci liggéey bi daal. macha allah. parce que loolu mooy développer réew. lan la mbéyum dër am njeexital ci nit ki. yoo am na fayda lool. waaw léegi am na solo trop. parce que dañ ci mën a régler say besoins yu ndaw. te xam naa affaire yi bu yaatu woon mbirum maraîchage moom mën na jëriñ nit lu ne. ma ne allo. allo yi. ma ne mbirum maraîchage. def ko ci sa gannaaw tool nga gis sa njaboot di xëy di ci dépassé ak jël gaal bi lan moo ci ëpp solo. non man moom li may conseillé xale yi. su fekkee mën nañ leen jàppale ñu toog ci réew mi man moo ma gënal. parce que réew mi moom fii nii moom ku fi toog mën nga liggéey fii su fekkee rek def nga sa fulla ak sa fayda nga am ndox. am foo liggéey. mën nga fi réussir. te nga bugg ko. li ñuy wuti bitim réew mu ngi fii. macha allah jërëjëf waaw man moom loolu laay conseillé xale yi. lépp koo xam ne yaa ngi kii am sa doole daal am espace boo liggéey. su ma sañoon nga toog ci réew mi liggéey fii. jërëjëf waaw jërëjëf Oumar ñu ngi lay gërëm di la sant. moom loolu laay conseillé xale yi. man de maa ngi ciy gis sama bopp. xam naa nag sama moyen moo bareegul. waaye vraiment man moom maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax. jërëjëf dina baax. waaw jërëjëf man daal loolu laay conseillé xale yi. képp koo xam ne yaa ngi nekk jeune daal fexeel noo liggéey ci réew moom parce que ñun ñoo mën a développer suñu réew. waaw jërëjëf. gaal yi ñuy jël di dem bitim réew amul benn njëriñ. jërëjëf waaw. ngay taali sa bakkaante te amul benn sens. ci mën nañ fi liggéey. man daal maa ngi ñaan maire mu jàppale ñu. incha allah dina ko dégg. waaw maa ngi ñaan maire mu jàppale ñu man bëggoon naa gis maire sax ma wax ko samay doléance vraiment man moom. incha allah. jërëjëf ñu ngi koy sant. sant ko gërëm xam naa man am na laaj. lu muy wax ni lu am solo la. te man lu ma mun a déggal la. xam nga émission bi lu tax mu neex. ñi lay wax da nga koy dund. gis nga ay technicien dong ñoo fi wootee. ay technicien ñoo ko wootee. te kii nii li muy wax nii. barke Dembo Ndiaye rek dama gis benn jigéen ñu yor kanja bu bari. baal ñu wàññi rajo bi. voilà kooku. allo Lat FM salaamaaleykum. waaleykum salaam. sang bi noo tudd ak fay wootee. waaw Cheikh Malick na nga def Sall. yooyu sant ba alhamdulilah kan la. Mor Sall lañ koy wax. Mor Sall ci kat boy Sall. Samba Sène. Sall Omar. maa ngi lay déglu bu yàgg ba léegi. ana waa ci kat ñëpp a ngi jàmm. waaw jërëjëf ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. Sall. waxtaan wi dem maa ngi koy déglu yàgg naa ci lool daanaka ba ngeen tàmbalee ba léegi maa ngi koy déglu. voilà jërëjëf Sall. man kat nag mbayam dër moom taxut ma miin ko lool waaye nag wax kontaan naa ci lool wax dëgg yàlla. jërëjëf Sall. man mbayam gerte laa gën a miin ak mbayam dugub xam nga lu Saalum yi wax sa goro boo ko waxee bayuma gerte na moom génn na ci wax ji. waaye mbayam dër moom wax dëgg yàlla jigéen ñi koy tàmbali fii ci teen bi. rafet na boy ngel fi mu nekk ñu ngi ci am loo xam ne wax dëgg yàlla man foofu moom sax nit mën na ko ci am daanaka amaguñ ci dara. wallaay tool bi rafet naanaa beeg kanja beeg xam nga kanja xanaa da nga ko daan gis ci télévision waaye pour jëfandikoo ko moom xel xalaatu ko woon. jërëjëf Sall bokkoon nañ fi
nekk waaye fi ne naanaa boo xam ne fii ci teen bi lañ ko daggee gis naa ko ah kànja goo xam ne fii lañ ko daggee salade boo xam ne fii lañ ko dindee ci diggante suñ kër ak teen bi teen bi gis naa jardin bi gis naa ko rafetlu trop yàlla lu am solo la comme daal li ñu wax nag li ma dégg ni wax lu am solo la da nga koy bëgg gëm ko jëmmal ko maanaam di ci jëf jërëjëf Sall ndimbal it na ca fekk loxo borom la wala ko maanaam nit ki boo koy dimbalit da nga koy fekk mu cay yëngatu jërëjëf Sall di ca dépensé di ca def dooleem jërëjëf nga dimbali ko boo ko dimbali rek dana dem jërëjëf Sall jërëjëf mu ngi Sall mel ni bëri ko boo pousse ci mbartaan rek moom buñ ko tegee ci mbartaan boo poussé rek mu dem waaye koo xam ne boo melee ni man xam ne daanaka xamoo ci dara sababloo ci dara daanaka wóoluwoo ko sax kooku boo ko dimbalee itam daanaka du dem du ko yomb loolu wax dëgg yàlla waaye nag wax dëgg yàlla daal ñu ngi yaan yàlla jàppale la ci boobu baax a baax may la wér may la kàttan baax a baax jërëjëf amiin Sall jërëjëf Sall jërëjëf sëñ ni nga mel ci tool yi noonu Aliou fi nekk itam noonu la mel ci mbiri machine Aliou moom mën a boo ko laajoon moom mën a jërëjëf Sall dimbali ci wàllu machine moom na bàyyi xel Aliou jërëjëf Sall nag lu baax la ci àll bi jërëjëf Sall ndax da ngay di toq ak ay xaal ak yooyu yëpp bëgg labourer it daanaka ci ngay nekk di daw ba far nawet bi dem jërëjëf Sall ko def dem jërëjëf Sall waaye Aliou Sène moom bu fekkoon maire di yëngu ci mbiri tracteur moom nañ ko jox Aliou Sène buñ ko jox jërëjëf Sall sàmm nag bu fekkee ci mbëri saaf moom nañ na sàmm da nga ko cay fekk moom jërëjëf Sall baax na sëñ Malick maa ngi lay nuyu bu baax di la jërëjëf Sall jërëjëf macha allah ñu sant ko gërëm ko xam naa bu ñu amee benn auditeur nag wala ñaar waaw léegi ba léegi Malick 9h mooy 2 waaw mooy Malick mooy li ñu fi wax yëpp dëgg la gis nga kii wax ne ki woote kër bu ngaari barki Dembo Ndiaye man gis naa fi kanja bu tooy xep ndaw si daf ci yónni ay siwo Lat FM salaamaaleykum allo waaw moo tudd fay wootee man Fay Jongo Escar Fay Jongo ayo bisimilah leen ci jàmm sant la Jongo maa ngi nuyu seen invitation boobu jërëjëf Jongo Samba Sène jërëjëf Jongo ñu ngi rafetlu émission bi jërëjëf Jongo di ma wax nag moom dëgg la moom sarde moom am na solo ci ku ko nangu dafa metti nag boo gisee nit ñaa ngi liggéey nga ne damay bokk te nangu woo li ci nit ñiy daj doo ci am dara waaye nag liggéey la boo xam ne moom am na solo moom wax dëgg yàlla ñun ñi nekk ci koñ bii de di ci yëngu moom ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax jërëjëf ñu ngi ciy sant yàlla jërëjëf Jongo moom it mu ngi ciy jàppale bu baax jërëjëf Jongo ndax mu ngi ñëw di ñu xoolal di ñu defaral ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla fay naana bu bees am na wala amagul ak sama taaw moomu taaw amiin naana bu bees am na wala amul waaw naana bi kay mu ngi nii macha allah jërëjëf Jongo jërëjëf Jongo jërëjëf sëñ jërëjëf gis nga kii nii dafa débrouillé def toolu boppam mooy li ma la wax mooy li mu la ku ko gëm la ku ci yàgg la gis nga moom moo daaj ay côté defar ay dëggam guddeeg bëccëg mu nga fa macha allah mu ngi ciy gis boppam bu baax jigéen la de waaye kii di moom moo leemal boppam jàppale ko ci lay kii saa bu xëyee mu nga ca si 4 heures du matin 5 heures ma fàttali mbokk na yéen a ngi déglu seen émission Suxali sa Gox ngeen koy am 17h45 jàpp 19h0 nag jot na kon xam naa foofu la ñuy tëjee téléphone bi nag des na ñaari auditeur dañuy yokk ba 10 rek ba 5 ñu yóbbu ba 10 ba 10 waaw ñu doog a tëj téléphone bi aywa incha allah daal di tàggatoo waaw tàggatoo lay doon waaw ndax nit ñi dañ leen bàyyi ñu wax ñi xamagul xam macha allah di wax ne émission bi tam Lamzo Habillement moo leen koy may waaw nga xam ne ci marché central bu la Malick ba tey foofu lay taxaw lu tax ma fay insister tey suñu marché bii légume bu bees pour moo fay ñëw bari na ñoo xam ne dañuy yéenu keroog dama gis benn ndaw si bu Lat FM salaamaaleykum allo oui salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ci jàmm sant yàlla bu baax dafay wootee maa ngi wootee la moom waaye damay def acca bisimilah defal nañ la ko participer si émission bi jërëjëf am na solo trop jërëjëf ñu ngi rafetlu bu baax a baax macha allah jërëjëf ci moom si looy liggéey di ci suturaw rek la ci fekk si ku ne rek moom jëmale sa réew kanam la jërëjëf bar yow am nga ci tool yi man waa am naa si tool yi moom yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax waaw ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax wax dëgg fa yàlla macha allah d'accord di dépense di ci faj yenn soxla yu sew yi xam nga jigéen moom daa bëri soxla
waa ñu ngi faj yenn soxla yi bu baax wax dëgg fa yàlla. waaye dañ lay laaj benn question balaa ngay coupé. waaw ndax dépp ne bu defal leen ma tool rek. moom mooy tax a def jardin wala soo buggee soo ñu la defalee tool bi da nga war a futteeku. loolu la kay. ah. ma ne. ah suñ la waxee da ngay dégg ñu bari dañu naan damaa bugg def jardin damaa bugg jardin. buñ la ko defaloo ba pare nga bàyyi ko mu yàqu. ndax loolu mooy def jardin wala. ah déedéet loolu moom du def jardin. lan mooy def jardin. loolu moom du def jardin. lan mooy def jardin. def jardin mooy ku mel ni Samba Sène rek. waaw des ci jomam fulam faydaam ak léppam. bàyyi léppam ndax jardin mu ngi nii moo fi gënoon a mën a dem marché waaye léegi ku ñëwul jardin sax doo ko gis. waaw mu ngi di ci góorgóorlu di ci def fulam ak faydaam. ndax dëgg soxla boo am. boo ko waxee mun na koo faj te lim koy fajee ci jardin bi la koy jëlee. jërëjëf wax dëgg fa nekk na rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax. ñu ngi lancé appel moom. mooy maire bi may ñu loxo rek. incha allah rabbi waaw maire bi moom bu ñu mayee loxo rek loolu moom itteewoo nañ ko. incha allah rabbi waaw bu soobee yàlla. jërëjëf Tulle Turam ñu ngi lay ziar bu baax. waaw ci surga yi la bokk. lépp na tur bi waaye. macha allah xam naa man sama laaj dama koy jëmale foofu. ndax tamit da ngeen xalaat comme dem banque lef fa benn 7 millions ñu indi lépp jënd lépp loo xamante ni bii looy jëfandikoo la. mbaa pour mbay mi gën a mën a dox nga dem banque lépp ko foofu itam ndax loolu yéen a koy xalaat ndax ba nga defee amul ragal ndax da koy génnewaat. waaw amul ragal nag waaye man sëñ Malick dama nekk koo xam ne daanaka banque dama ko xaw a ragal parce que nii ngay gis dëgg-dëgg sama yaram moo ko nanguwul. mosuma koo leb. am na ci sama benn grand. mu ngi dëkk Diouroup. ci lay yëngatu ci lay am xaalis bu bëri. puus na moo ci ba sonn. ma ne ko nag nii ngay gis lii lu anglais naan ictoïque. ictoïque. waaw loolu mooy ndànk-ndànk. gis nga du ma bëgg. sëñ Amady daa ci jot. te du ma dem banque. xam nga nee naa la sànq gas naa mini forage. dew ma banque. te gis nga lii bu kii gis nga lii bu place bi amee sécurité. yàlla xam na ne semence am jafewul. foo am 100000 semence. da ngay am départ. macha allah. bu boobaa lu ci kii yëpp yooyu jarul dem banque. ci man ci sama gis-gis. bu place bi jekkee jarul dem banque. boo ci côté ndànk. yàlla xam na da nga ci gis sa bopp. doo dox di nëbbatu. mbala di kii et di kii. waaw di lekk yi. doo ci dégg. xam nga problème bu banque. mun nga jël léegi banque soxla ñëw dugg ci. nga jël xaalis bi naax saay. waaye lu ma jël sama xaalis def ko ci. xam naa ne lii damay dem waaye mu imagine ma jóge fi dem jël banque. balaa may ñëw ñu ne ma kii dafa sibiru. mu jël ko dugal ko. léegi fu may jëlee ti jiw ci diggante bi. dëgg la. waaye bu dee nag dama fugg sama poos. parce que du ma am. ci loolu lay jéem ndànk. maa ngi avancé. gis nga lii may jéem nii. yàlla xam na ne maa ngi avancé. te yaa ngi tranquille. waaw te yaa ngi tëdd. te may naa la fi ak 2 mois. boo ñëwaatee ci tool bi da nga gisaat beneen façon tool. macha allah. 2 mois boo ko ñëwee. dinaa leen fa éviter visite. incha allah da ngeen gisaat foofu beneen tool. macha allah boo xam ne bokkul ak bi fi nekkoon fan yii. parce que gëm naa ko lu ma gëm la. man nag li ma ciy sàkku mooy. lu ma gëm la. lu ma ciy sàkku Malick mooy cabinet Tawfekh. dem defi fa reportage ba ngeen di sàkku seen bopp. incha allah loolu moom man maa ngi koy sàkku di ko sàkku ci Lat communication la digital bi. moom mu def defi reportage ñu xam ne benn nit la. boo xam ne dafa créer emploi société bu ndaw. impliqué ci ñëpp. incha allah kooku danañ ko dox ñëw fa xool ko. te def ci émission sax foofu dalal la foofu. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. Hadj Malick ñu leen di ziar. bu baax a baax. Thierno Amadou Sy. patron sama waa jaa ngi noonu. ñu ngi ziar bu baax a baax. alhamdulilah. le grand journal di ziar suñu sëriñ Thierno Ahmed. jërëjëf baax si. di ziar Samb bu baax a baax tamit. jërëjëf alhamdulilah. ñu ngi teewlu émission bi am na solo lool. macha allah alhamdulilah. waaw waxtaanee modèle économique boo koy waxtaanee xool ko xamante ne mu ngi ci yëngatu nga woo ko. te surtout ko xamante ne mun nga ne boo delloo ginnaaw nekkuloon ko am. boo xamee Samba Sène boo delloo ak ginnaaw nga xool fu mu jógee. nekkutoon ko xamante ne dafa yoroon ay xaalis yi nekkutoon ko yoroon ay millions. waaye muy góorgóorlu ba tey ngay jël ay nit di leen liggéeyloo.
kon li muy tekki la ne mooy kenn ku nekk bu jéemee rek mën ngaa dem. wallaay macha allah mais boo tëddee sa kër banque loxo yeneen état day yàgg rek waaye dara du sotti. kon Serigne Amadou. suñ la doon wax ne na nga ñaax xale yi. ñu dellu ci mbéy mi. waaye loo leen ci doon wax. waaw li ma leen di njëkk wax mooy aduna kenn du ko yàkkamti. aduna dañ koy tranché nga ne fii laa jëm naka laa def ba yegg ci loolu. dëgg la. waa ñun ndaw ñi ñu si bëri dañu bëgg a yàkkamti. commencé rek bëgg a àgg ci millions yi. te it tamit affaire mbéy affaire entrepreneuriat dafa bëri risque. mën ngaa def tey nga daanu mën ngaa def suba nga génn ci. waa ñun ñi ndaw ñi tamit bëggatuñu échec. maanaam ni ngay soxla lépp loo def nga génn ci. te ku jàpp ne aduna lépp loo def dañ ciy génn pour nga génn ci day jafe lool. kon nag nañ delluwaat ñu xam ne lépp lu sotti ki ko sottil daa am foo xamante ne jaar na fa di ci liggéey ba mun koo am. est-ce que ndaw tamit maa ngi dégg Samba di wax système bancaire gi ñemewul système bancaire gi lool. képp ku ñëwul système bancaire nag da ngay ñemee léeg-léeg di risqué di yëg di wàcc di yëg di daanu. système ñafe système ñafe waaw di ko ñafe wàcc ci terrain bi. waaw suuf si yàllaa ko moom. yàllaa ko moom ñëpp la ko defal. ma ne yow boo doon xelal ndaw ñi. ndax ndaw dafa war a toog di ne paa bi ak mère bi doxul. dafa war a toog ci kër gi di critiquer rek. di yàq ndox. te bañ a jéem ci benn affaire buñ ko won rek mu ne non bu dul bureau du liggéey ndax loolu tamit loo ciy xelal ndaw ñi. waaw loolu li ñu leen ci waxal mooy nañ xoolaat lan moo tax mag ñi di sonn ci ñun. kenn ku ne bi nga juddoo mag ñi dañ laa yóbbu nga dem jàngi. bi yar jotee dañ laa fexe ba yar la. bi jàng liggéey jotee dañ laa jàngal liggéey di la teg si kaw saret mbaam ñi di la yóbbu ci tool yi. ba tey nga màgg nag nga war a taxaw nag jël responsabilité pour dimbale ñooñu noonu ñoom ñu mën a noppalu. macha allah. waaw bu dee da ngay seetaan ñoom tamit ñuy daw di daw ba ñoom ñu dee nga doog a taxaw ne dama jël responsabilité. aduna du demee noonu. macha allah. te it ñu bëri dañu jàpp ne tekki si politique bi la nekk damay dem politique ngir ma tekki. da ngay politique ba sonn doo musa tekki te doo fa wax tamit lu am njëriñ. yoonu tekki nag bu mu nee am benn la mooy wàcc si terrain bi nga dem liggéeyi. loo am mu doon sa ñàkk nag. bu demee ba yaatu na nga yaatal. ba ay sa moroomu ndaw ñëw di ci liggéey ba loolu bu màggee nag loolu mooy defar réew. jërëjëf si loolu mooy màggal commune bi tamit. bég nañ kontaan nañu bañ a guddal xam naa ñu bëri ñu ngi si buntu bi. yow dinañ la jël émission suqali sa gox ndax nga mun a yeddi sa morom yi. jàmbaar la dinañ la jël bu soobee yàlla. noonu am na solo xam naa foofu moom foofu la ñuy tëjee nag moom mooy doon auditeur bu mu desul benn ba léegi. bis jot na. kon baax na te 15 dañuy yëg ci. kon bismillah. incha allah émission bi dafa gàtt ak man nag. xaw ma nu mu demee noonu. non de émission bi am solo la. loolu la léegi yaa ngi tolloon ci wàllu banque nga daanaka bu ko defee ñëw tax. waaw banque bi moom dëgg-dëgg moom sama yaram ñemeegu ko daal. dëgg-dëgg. waaye ni may liggéey nii. gëm naa ne dana mos a sotti daal. parce que chaque année bu ma liggéeyee. maa ngi jënd ay tiwo. maa ngi jënd sama kii. du tere maa ngi faj sama soxla. maa ngi jënd sama goutte à goutte. di préparer di taaj ndànk-ndànk. waaw booba muy sotti. tey moom ko amoon benn matériel bu mu lay jàppalee moom matériel moom jox la fa matériel. waaw matériel waaw. matériel daal moo nekk sama kii. ndax tamit boo demoon banque di fa leb xaalis matériel nga koy. waaw matériel. fi mu ne daal grillage. moo gën a nekk sama soxla. parce que fii mu nekk nii. xam ngeen jur yi heure bi dañoo xaw a métti affaire. surtout benn ñuy seen muy verte. da nga fay toog. saay bu ne maa nga fa. waaw doo nangoo bougé parce que boo bougé rek ñu yàqal la. xam nga place bi bu amee sécurité. lu des si kii watu. maire nag wax na ne dana ko defar. gëm naa ko te dina ko defar. waaye fii ci suqali gox. ñiy déglu ñoo xam ne bonne volonté yi. am na benn koo xamante ne dafay yëngu ci entrepreneur dooleem jotul gannaawam it bu soxlaa matériel. na contacter Malick Sall. wala Thierno Hamidou. xeebuñu yéemuñu lépp lu ñu am rek. pour lan na nga mun a verte. ndax gis nañ ne fii jamono fu mu toll nii légume bu bees tàq la nit ñi di dundee. fii man sax gis naa fi suppu kànja ren noor dafay bari de. dafay am na fi. waaw suppu kànja yi salaat ñun dañ ko doon jéggaani Kaolack. dañ ko bàyyi na. ren koor gi. manqué wul. ci kat. kër biram ak yooyu ruq boobu maa ngi fa amoon client boo xam ne. mooy sarfe dëkk yooyu. saa bu kii ma yónnee yoroodu. maa ngi fa am na koo xam ne bu jeexalee bagage ma yónnee ko. mu jaay foofu
ñoo versé ma macha allah coobe léegi yëpp biir dëkk bi manqué wu ma aw gisuma daal fu ñu manqué ku ko jéggaan yow dal laa neex waaye ku manqué ñëwoon waaye da nga salaat am manqué wu doon waaw ganaar sax dana am ah suñu mébét ci bopp luñ bugg da nga fa fekk ngandam pulaaye fekk fa nga ne loo fa bëgg nga am parce que boo demee zone Pout dafay gis kii jardin boo xam ne mot na 100 mètres xaw ma kii pulaaye mu ngi ci biir jardin yi ñaar yow fumier bi yaa ngi jël fumier bi yaa ngi def ci jardin bi defatoo engrais rek defatoo perte manqué ginaar yi yaa ngi jaay jub na de ko jënd waaw jënd salade waaw jub na neen yaa nga ba te yooyu yëpp mu ngi sama xel boobu nag xam naa ne boo ko defee Tafasal ak Sidi Dia dootuñu loolu yëpp mu ngi sama xel loolu moom ci jardin bi loolu laa bëgg parce que boo demee tey boo demee visite foofu parce que man mooy def formation def naa visite ci dëkk yooyu ah jardin boo xam bi ñi ñu ngi for ay nen ñii ginaar yaa ngi ci biir ñuy jaay ñu ngi liggéey mango yi ñu ngi kii te loolu yëpp def naa ko sama xel léegi nag waaw léegi nag moom dañ koy denc waaw après bu ñëwee bu ñëwee foofu noonu après ñoo àggale waaw d'accord Sall yëg ci nañu fu ñuy jëlee yëkkati jotaay bi jërëjëf Sall waaye nag xol yi sedd na de kontaan na maa gën a kontaan maa gën a kontaan Sall ñu baale nga yëkkati waaw bu ma leen ginnaaw bu ma leen gërëmee yéen ñi di leen di sant bu baax a baax kontaan naa trop ci yëf yi parce que lii dafa nekk lu ma neex bu tey bu ñu fi nekkoon bu suba di débat it dama leen di gàttu di kii parce que dafa nekk lu ma gëm ginnaaw bu ma gërëmee ñëpp gërëm borom rajo bi gërëm waa dëkk bi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp directeur ak auditeur ak ñu fi woote ak ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm ñu fi woote ñëpp parce que xam nga lu ñu fi wax ñoom it tey lii ma fi wax ñoom mënoon nañ koo wax ku ci mel ni Sidi Touré sama président la mun na ko fee wax Ibmaak mun na ko fee ak keneen mun na ko fee wax waaye xëy na seen mbaax moo waral lii yëpp maa ngi kontaan ci yow sëñ di kontaan ci sëñ Malick nii rajo bii nii yàlla na doon télé nit ci di ko seetaan en direct ñu ñëw ci tool bi ñëpp di kii daal ñu kii bi julli bi ñu jógee yàlla nañ ko teewee ay at yu bëri jërë nga jëf kontaan nañ bu baax Sall di gën jërë ngeen merci beaucoup jërëjëf noonu am na solo sëñ Thierno ñu ngi koy gërëm di ko sant di gërëm ñi fi woote yëpp ku ci mel ni Alaji Sidi Ousmane Touré ñu ngi koy gërëm di ko sant ak sa rafet bi ku ci mel ni Ibrahima Diouf mooy Ibou Mag moom it woote na fi di indi xalaatam bu rafet ku ci mel ni Sidi Ndiaye dëkk fale sa Bab Samba xaw ma Bam Samaan moom it tamit ñu ngi koy gërëm di ko sant moom tamit fidèle auditeur la ci rajo bi xëy toujours xalaatam bu rafet da koy jibal fii ñu koy gërëm di ko sant ku ci mel ni Oumar Ba moom it woote na fi technicien la moom dafa yor jardin nee na kanja bu bees bi moom buñ ko bëggee jardin am lañ koy amee ndax suufu kanja yaa ngi am noor léegi kon ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax ku ci mel ni Omar Sall ci kat moom it woote na fi Ablaye Ñing bu dagg sayer gis nga xalaat bi mu indi moom it ñu ngi koy gërëm di ko sant ku ci mel ni ki mujj woote ni mooy Thierno Ahmed Sy ñu koy wax njool te nga xam ne baat bi neexul nee naa ko nag woyam yi muy woy na fexe mu sangu ndax sangoogul ndax bu tey nee naa ko ne ñëw ma defal ko butel waaye bañ na muy noonu daal ñu gërëm ñëpp daal di sant ñëpp di gërëm tamit Demso Abima nga xam ne moo taxaw émission bi ak tamit waa mairie ña nga xamante ne ñu ngi ñuy tàllal loxo pour partenariat ñu ngi leen di gërëm di leen sant di nuyu kilifa gi docteur Macoumba Diouf di ko ñaanal yàlla yàggal ko suñu kanam ndax émission bii nii bokk na ci ñi muy gën a déglu ndax nee na ci wàllu commune bi rek la ñuy waxtaanee jàmbaar yi nga xamante ne dañu làqu ci biir commune bi te nga xam ne ay jàmbaaru fàkk tëdd lañ su xali sa xol di leen ci dalal ñuy njëriñu askan bi moo tax émission bi moom mu préféré ko kon ñu ngi koy gërëm ci xalaat bu rafet boobu di ko sant di ko ñaanal yéen bi mu yenu ci commune bi yàlla oyofal ko di ko jaajëfal tamit geste bi mu def ci tabaski bi ñu passé nii fexe na ba kenn ku ne ci ñun am na lum la ñamal ci wàllu soble ak computer du man maa ko créé lu am la loolu nag waroon naa ci la boobu nag waroon naa ci la FM la FM tamit dafa am malentendu bu ci am rek waaye moom maa ngi ko topp incha allah dina jot soobee yàlla ak yonent bi leneen li ci topp it ñu ngi koy gërëmaat di ko santaat gëstu bi mooy gëstu askan wi enveloppe xar yeeg yooyu noonu yëpp yàlla na ko yàlla wutale defal ko mbaax ndax docteur Macoumba Diouf moom ñun bu ñuy wax ci moom suñu maire la ñun ñëpp en tant que premier magistrat de la commune li tax ñu kii ko
li mu def la action bu taxaw la lu nit mun a duut baaraam la ne lii moo ko def du ñu jéggaani kon ñu ngi koy gërëm di ko sant à travers de Lat FM mi ñu boole ci séddale bi bu ñu mun a tasaare kaddu bi mun a saawaan baawaan bu ni moo tax ñu tag fii ci micro Lat FM jërëmee ko fii ñu ngi gërëm Serigne Malick Sall soble bi moom maa bëgg fii ak ñaari at nag ma koy jaay produit loolu yàlla na ko yàlla def amiin laay wax amiin Malick Sall maa ngi lay gërëm yow it sa taxawaay di la baalu àq ci julli bi ñu jógee waa mbaaru ñàkk dépasse yëpp teranga bi nga fa def démb sant nañ gërëm nañ DG Thiam maa ngi koy nuyu de passage moom it moom mooy defar affaires yi Kéba Ndiang mooy monté ak astu mooy def bois bi mu méngoog jamono lool Kéba monté ko mixé ko loolu yëpp nit ngay gis nit ñi ñu ngi sot pour émission Suxali Sa Gox taxaw maa ngi gërëm DJ Abbas nga xam ne joxaguma ko ndéwénel maa ngi ko dig nee naa ko ba ma am ñetteelu séeréer loolu maa koy jox ndéwénel loolu nag affaire am la te na tudd Mariama nag kon maa ngi gërëm di sant ñëpp di baalu ñëpp ak auditeurs yi ak auditrices yëpp Thierno Amidou moo doon wax ak yéen da ngeen xam ne motul ngeen jéggal ko te baal ko ak maa ngi nuyuwaale suñu sëriñ Thierno Sall di ko ziyaare waale yàlla yàggal ko lool fii ci Sénégal mu ànd ak wér-gu-yaram asalaamaaleykum wa rahmatulah taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne